jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñoo ngi nuyu baax a baax di leen ziar di am mbégte kontaante comme ni ñu koy defee à chaque fois lépp li nga xam ni moo doon actualité ñu indi fi benn ndaanaan pour waxtaan ak yéen tey nag ñoo ngi jàkkaarloo ki nga xam ne nii Amazone la moom lañuy wax Diva Saliou koo xam-xam ko ci liggéey koo xam-xam ko ci jom tey nag mu tombeek 8 mars 8 mars nag à chaque fois boo koy wax jàmbaar taatay ndeer yi ñi nga xam ne nii ñoom ñoo leen doon tey ñoom la ñuy seeti alors tey la moo tax tey ñu doon fekk ci kii di Diva Saliou pour waxtaan ak moom bu baax a baax ci li nga xam ne nii mooy 8 mars ak lépp li nga xam ne nii day bokk na ci ay activité am salaamaaleykum Diva ñu ngi lay nuyu. maaleykum salaam maa ngi leen di fay yéen ñëpp am contentement ci li ngeen déplacé ñëw seet si ma kontaan naa ci trop macha allah. da ngaa sañse. merci yéen laa ko tuddee merci. alors bonne fête dañ lay njëkk a souhaité xam nañu tey le 8 mars ñu ci sargal jigéen ana yan kàddu ngay yëkkati. voilà 8 mars bi c'est pour les femmes ñu ciy sargal jigéen ñi yéen ngeen ñëw seet si ma ci dama ciy kontaan parce que jigéen mooy àdduna jigéen mooy yaay jigéen mooy lépp nee naa la bu jigéen bonee rek lépp day bon mais bu jigéen baaxee rek lépp day baax waaw. alors Diva Saliou boo ko tuddee xel yëpp ci jàmbaar lay dem moom la ñuy wax naan la reine de Saba parce que maanaam liggéey bi nga xam ne nii moo ci daan dooleem di jàppale ay doomu aadama alors tey boo doon ñëwaat tuuti kam mooy Diva Saliou. voilà Diva Saliou benn ndaw la bu nekk fii di jàppale nit yi pour ñu liggéey man sama lépp ci social laa koy def ndax tey liggéeykat laa te damay bëgg ñëpp mel ni man walla ñu raw ma gëm seen bopp am fulla am fayda di teel a xëy di guddee wàcc waaw. alors Sénégal suñu société dañoo tàmm à chaque fois bu ne jigéen ñu yaakaar ne jigéen dafa war a toog ci kër gi Diva Saliou takk ndigam pour dimbali ñi nga xam ne ñoo ko wër waaye tamit bokk ci ñi nga xam ne nii day tax di jaay ay dimbali tamit ay jigéen maanaam jaay ay saag ak lépp li nga xam ne nii jigéen sëfandikoo boo doon ñëwaat rek ci bitig beeg yëpp rek. voilà man nag loolu dimbali jigéen ñi loolu sama objectif la parce que dama bëgg jigéen ñëpp rek kenn dootul laajte jigéen yoo xamante ne ni dañuy gëm seen bopp di teel a xëy di guddee wàcc liggéey bi nag man ci fànn yëpp laay yëngu showroom yi du bii rek am nañu unité 7 am nañu aussi Guédiawaye marché Ndiarème tey nag fii ngeen ma fekk muy Aline Sow waa ñu ngi aussi ci tool yi dañuy bay lépp lu nit ñi di lekk rek lu ci bari dañ koy bay pour rek jëmale suñu réew kanam parce que suñu nekkee ci àll bi ku ne xam na ne li may nekk Sénégal bariwul ci àll bi laa ëpp lu may nekk mais suñu liggéeyee nag ci àll bi ba am as tuut dañ koy ñëw investir ko suñu réew muy suñu réew lañ bëgg suñuy ndaw réew la ñuy bëgg ñu avancer loolu moo tax lépp lu ñu am rek dinañ ko investir Sénégal woo ndaw yi ñu ànd ceeg ñun liggéey waaw. loolu la moo ko def Diva Saliou jàmbaar boobu la. waaw xam nga rek gëm sama bopp rek bëgg liggéey bañ a ñaan kenn bañ a sonal kenn te man taalibi Serigne Saliou la à chaque fois su ma daan dem ci sama kilifa ga boobu laa gën a nekk xale di dem di ñaan su ma ko fekkee ca keesam ga dama naan ko yàlla naa mën ba dimbali ñëpp moo tax duma lekk bàyyi kenn duma naan bàyyi kenn lépp lu ma am rek fas yéene ko bokk ak jaamu yàlla yi waaw. loolu lay wax naan ñaan bu nangoo sonal borom. waaw waa gis nga ñaan bu nangu moo sonal borom sama kilifa ga dañ ma ko ñaanaloon li waral sama tur bi ma teg ci Saliou ji man Serigne Saliou rek laa am moom rek laa doyloo moom rek laa bëgg te fépp fu ma toll rek moom la nu ma mel moom la lu ma amit moom la kon nag damay delluwaat rek bokk ko ak askan wi ñu bokk ko. si loolu lay jëm maanaam dugg si li nga xam ne ni wax naa ko léegi ñaan bu nangoo sonal borom jafe-jafe yi tamit des fois day am des fois tamit ñu dégg maanaam Diva Saliou ay tolof yi nga xam ne nii moo koy dal alors nan ngay gérer loolu yëpp. waa xam nga nag boo siiw du jàmm borom boo optee siiw rek ñëpp xam la tey doo toog fenn ne Diva Saliou te doo gis ko xam wala nga xam ko xam waaw loolu nag siiw moom du jàmm borom da ngay jànkoonteeg ak lu nekk mais du tee nga wàcc sa ànd da ngay xam sa bopp am sa fulla am sa fayda am sa caractère toog liggéey sa liggéey ñu bañ laa dugal ci yenn yi parce que boo xasee siiw rek xaw a am tur tuuti rek coono dugg na déjà lu baree bari doo ko mën fu baree bari doo fa mën a dem surtout nga nekk nag xale teel a dooj rek
xam nga teel a yóbbu sa bopp cour des grands kilifa yàllaa koy def ci nit du nit moo koy def boppam mais nag dañ ciy sant daal dañ ciy sant mais tolof-tolof yi nag du ci ñàkk moom tolof-tolof yi du ci ñàkk mais lu ñëw rek dañuy gérer parce que ay taalibe lañ ay saalixat lañ waaw bu nga ko léegi say biir wax nee nga cour des grands te boo tuddee tour des grands wax wàllu concurrence ana Diva Saliou nan lay dundee concurrence bi nga xam ne nii fu mu toll nii mu ngi koy dund biir Sénégal parce que am na say morom yi nga xam ne ñoo ngi yëngu comme yow ni ngay si liggéey dëgg la waa concurrence bi moom xam nga danga leen di bañ a bàyyi xel rek parce que tey boo nekkee ndaw maanaam li ngay def moom la ñuy répété waat kooku doo ko jàppee concurrence danga koy jàppee fans bu nëbbatu parce que tey bu dee boo tegee benn pas waaw dañuy wane nag nit ñi que ni concurrence lañ mais fans lañ parce que boo tegee benn pas ñu ne fi Diva teg naa ko teg boo defee dara ñu ne li Diva def naa ko def kon man ñooñu duma leen jàppee concurrence damay jàppee ne samay fans lañ ndax dañ maa bëgg ndax li may def la ñuy def dañuy toppaat sama ginnaaw rek xam nga ki la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay won fi lampe bi féetee maa leen di wan lampe bi rek baaxee leen ko yaa ngi di wan lampe yi mais des fois ñoom duñ nangu fu lampe bi féetee des fois ñu yaakaar ne lampe bi féetee na féetee donc des fois ça dépend si maanaam ñoom seen gis-gis ak yow sa gis-gis ñoom du benn donc des fois tamit concurrence bi dem fi nga xam ne nii ñoo ngi dégg ay Diva Saliou ay natt yi nga xam ne nii ay millions lay doon Diva natt yi fan la jógee balaa ñu dugg maanaam si biir sax si xuus waa natt yi yàgg naa ci trop avant TikTok di gën a kii nii dama doon def ay natt dama ko yàgg bëgg parce que sama yaay comme nekku fi moom mu ngi États-Unis daf may yónnee ay bagage su ma yónnee ay bagage même bu ma ko mënta jaay dama yàgg bëgg commerce léegi dama naan leen dama koy teg maanaam jël benn 10 personnes ku ne joxe 2000 bu matee ñu jox kenn ku ne joxe 5000 ñu jox kenn noonu laa débuté natt yi bay natt nag natt bi gën a mag ci réew mi baa xam nga ne maa ko yor loolu laa dégg merci ñu ngi ko commencé nag ci 300000 ba fi mu ne nii ñu ngi ci 100 millions 300000 lañ ko commencé ba fi mu ne ñu ngi ci 100 millions dama doon dégg maanaam ay 10 millions natt 10 millions dégg naa ko ay natt 20 millions mais natt 100 millions si biir réew mi ma am na fi waaw maa ko yor nag te maa ngi koy natt te di ko teggi te yàlla dogal na nag mosuma ci am ak nit problème sans problème non doo dégg coow ni wax non doo dugg fenn ba gis ñu ne Diva Saliou yore na ma 100 francs wala Diva Saliou war na ma teggilu ma wala Diva Saliou dafa publier ba ñëpp wane ne ñëw war nañoo jot xaalis bi mu dugalaat ko yooyu nekkuma ci Diva Saliou nan lay gérer loolu yëpp si njub bi kenn du si wax kenn du am problème ak bu ñu xamee maanaam jigéen ak coow ñoo ànd Diva Saliou di gérer ay nattu 100 millions de francs CFA loolu première dame sax mënu ko gérer waa gis nga loolu la nag xam nga coow moom faaw mu bari parce que jigéen moo mel noonu mais tey jii booy coow da ngay coowoo ak ñi nga yemal niveau gis nga dafa am ñoo xam ne jaruñoo waxal jaruñoo tontu parce que maanaam yéen a bokk école mais bokk leen classe récréation moo leen boole kon récréation bu leen boolee nañ récréation 15 minutes ku ne delluwaat ku ne xam nga këla mën du dëgg da nga ko dul nangu coow yóbbul kenn fenn parce que ñun ay kilifa dañuy bëgg tout récemment rek ce matin xale yi fi ñëw 10 ans 8 ans xam nga indi fi ay cadeau indi fi samay photo di ñu suivre ay xale yu tuuti ñoo xam ne suñuy moroomu doom lañ kon du ñu jël suñu sutura di ko xaawi ci internet bi di coow di xuloo di manqueel suñu bopp classe nit ki boo doonee diva du loo xam ne da ngay ne diva laa rek teg ko ci làmmiñ da ngay doon une grande diva nag mooy une grande dame xale bu bëgg boppam xale buy teel a xëy di guddee wàcc kooku diva la xale boo xamante ne nii mbojo yi duñ ko tardeel fenn lu waay wax baax na en tout cas nay prouver ci réew mi rek loolu mooy diva mais am na tamit sa yeneen concurrente yi nga xam ne ñoo ngi prouver koroog kii di Fanta Mboup woo na ma ibi benn bitig bi nga xamee ni macha allah wax na fa tamit ay wax yu rëy ñoom jàpp na ni képp kuy natt si réew mi moo fi teg tànk ñeneen xale yëpp la ñuy xaar loolu am na xam nga man nag li may nekk Sénégal bariwul yu bari duma ko yëg man ci tool yi rek laay nekk man maa ngi ci bàyyi mi rek xam nga man li ma ne ci tool yee bari parce que dama engagé liggéeyu góor parce que 15 hectares ci benn jigéen benn ndaw mu yore ko yu bari duma ko yëg man damay ne ci tool yi rek di natt di teggi en tout cas daal Diva Saliou doo dégg ñu ne yore na xaalisu nit wala convoqué nañ ko te xale yi nag ñu ngi leen di convoqué am na ñuy convoqué laa dig bi am na xale yoo xam ne moo yàq seen voyage ci weer bi waaw kay ñoo ngi leen di convoqué normal ñuy dem di wuyu ji dañuy wuyu ji am ñuy des wala am ñuy desul dañuy wuyu ji de ku ci wuyu ji rek ñu jël si la waaye Diva Saliou moom yàlla dogal na mosuñu ko convoqué mosuta wuyu ji te Diva Saliou moo yore natt yu gën a rëy Sénégal kenn mosu ko woo am mosu am coow kenn mosu xuloo non non ñëppay ñëw di tegg seen natt normalement normal loolu yàlla dogal na ko ku ne xam nga ka la mën gis nga ku wéet xam nga ka la mën wax jee fi nekk rek ak coow li waaye ku ne xam nga ka la mën
maa leen mën. yaa leen mën xale yi doo seen morom. du ma seen morom maa leen di jàngal yoon wi maa leen di wan yoon bi maa leen di wan nañuy wutee kon mënuñoo yam ki la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wan fi lampe bi nekk rek loolu la. mais tamit du ñàkk tamit parce que tamit temps yëpp ñoo ngi dégg benn rumeur boo xam ne am na maanaam sa boutique si wàllu concurrence sax la am. peut-être ñi jël ay liggéey yu bon yi nga xam ne nii des fois ñu sànni ko sa boutique yow da ngay yeew rek gis ay bopp nag kenn xamul ay bopp giléem kenn xamul ay bottu mbaam xuux di ba affaire bi àgg na foofu ak nan nga dundee loolu. waaw loolu nag man lu ci bari samay xale ñooy tijji parce que man du showroom bii rek laa yor. damay ko loolu am na. si am na ñëw nañ fi fekk fi ay bopp ñëwaat fi fekk fi ay nen yu ñu kii ay cabinet sax dañu koy sottil. cabinet billaay ay cabinet nit dañu koy sottil mais daal ñun buñ ko gisee xam nga nag avant tout dañu gëm yàlla. te man nag sénégalaise la comme ñëpp mais je ne suis pas trop mystique. waaw suñu gisee loolu it xale yi woo ma wax ma ko damay xam ne kooku dafa tardé rek ndax ki tardé mooy am jotu moroomam gis nga man mi nga xam ne aw ma jot maa ngi ci tool yi pour ma direct sax problème la te heure bu ñu xëyee ñu ngi soqeeku te soqeeku wuñu benn soqeeku wuñu ñaar ñu ngi soqeeku ay millions aw ma jotu kenn aw ma jotu tendance kenn aw ma jotu wax kenn lu bon parce que sama niveau moo dépassé foofu. mais des fois tamit sa xel dina ñaaw parce que xel moom ak borom. des fois sa xel ñaaw nga ne est-ce que du diw moo ko def est-ce que du kii moo ko def est-ce que du kii moo ko def parce que tamit du ñàkk say concurrente ñoom ñooy def lu mel noonu. non damay xalaat ne ku perte la rek ku manqué xam nga ki am jotu liggéey sa moromu jeeg sa nawle nga am jotu dem naan dama koy xaati mag dama koy kii loolu problème de temps dañoo am temps rek buñ biisi woon ni ma biisee duñu am jot boobu. kon bisu ñooñu. biisi wuñ kay. pourtant gars yi def ay direct gis nañu fi Mame Ndiaye Sow saa yeewoo def direct Mamy Cobra saa yeewoo def direct Fanta Mbuub maanaam bëri nañ su ma limee damay jum ñoom tamit nee dañuy jaay dañuy jaay ay journée 1 million dégg naa ko fekk yooyu. waaw xam nga ku nekk ak la ngay jaay man damay jaay man journée damay jaay plus de gis nga sama promotion bi ma def. chaque jour 10 chambres à coucher fekk ngeen oto yi di chargé. chaque jour 10 chambres à coucher te dañuy woote waat man leen 10 laay livré foofu laay yem. xam nga waaw ku nekk rek da ngay xëy jaay sa wërsëg gars yi di ko xëccoo gis ngeen li fi xew ñoo ngi jaay ñu ngi soqeeku bu baax. waaw ñu ngi soqeeku yàlla ma noonu ba ma duggee si bitig moom damaa tiit damaa joomi dama naan bitig yi mos a dugg yëpp dama wax mosuma gis bitig bi de mais di doy na waar trop. waaw doy na waar te du benn du ñaar nag showroom yi du benn du ñaar comme ni ma la ko waxee ñu ngi unité 7 tali Demba Dia ñu ngi Guédiawaye marché Ndiarème showroom yi du benn du ñaar te ñu ngi soqeeku xam nga wax ju bari ji ak defante gu metti gi xam nga lu ko indi ñàkk a jaay day naqaril xol gis nga boo xëyee sa boutique en plus de 20 000 messages téléphone bi message nga war a lire say message war a livrer say commande wala charger say meuble boo paree war a dugg ci natt yi doo am sax jotu TikTok bi ba naan da ngay tendance kenn man boog man Diva aw ma jot boobu. bu fekkee da nga war a jot jaay la rek. da nga jot coucher ay chambre à coucher du moins tey jii nii war a journée bi doo am jot bay teg sa live naan yaa ngi bay naan kii def na ma lii kii lii live bu bari beeg wax ju bari jëpp temps la dongu de jot la de Mame Ndiaye Sow day live chaque jour jot la de mais nag man awma jotu loolu man je travaille xam nga liggéey sama liggéey su ma ñëwee ci showroom bi dem ca bee su ma paree ca bee dem ca tool ya ne ci sama mbay waaw am ak ñëpp jàmm nag am ak ñëpp jàmm man chéri awma kenn problème sa biir wax léegi damay dégg ngay wax wàllum defante wàllum mystique ci beneen cas bi tamit dañuy wax loolu comme si que yéen mais xam nga Sénégal lañ nekk loolu moom fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi man lu ma mënti gisit duma ci xalaat kenn xam nga non mais man duma xalaat kenn damay xalaat ne rek ku tardé moo def loolu parce que ku xëy yaa ngi liggéey yaa ngi teel a xëy di guddee wàcc yaa ngi ci say natt yaa ngi ci sa ay showroom yaa ngi ci sa ay tool li sama bopp bi li ci nekk attanuma ko. ok mais man dama seetlu parce que mos naa la jël interview suma juma fois nga wax ne yow bokk nga ci xale yi njëkk a tukki doomu américaine nga sax dëgg la d'après les informations depuis loolu dematoo yaa ngi toog am na ko ne ma sax dañ laa takk fil ci tànk dematoo ci léegi tànk waaw léegi dem gi moom maa ngi dem xam nga boo yàggee voyage man sama premier voyage autorisation parentale la voyagé te maa ngi ci maanaam nit ñi tout récemment rek même pas 10 jours pourtant génn naa ñëwaat mais comme nit ñi bu ñu génnee fësal def lii man su ma génnee liggéey ma yóbbu damay génn jëndi samay bagage chargé samay conteneur ñibbi si mais comme génn wanewu maa ngi fii maa ngi dem maa ngi ñëw loolu laa dul def waaw te ba may tukki xale yi tukki wuñ nag da ngeen di xool archive xam nga yéen bu leen xool
2021 2022 li ci xew da ngeen di wàcc seen ay caméra xool ba 2015 2014 2012 xool la xewoon ci ngeen di xamee ku nekk mais xam nga 2022 2023 moom xale dañoo jël voyage man nag duma koy voyager naan maa ngi dem maa ngi ñëw en tout cas su may dem ay conteneur moo may yóbbu damay dem charger samay conteneur ñëwaat damay voyage ba ñëw te nit du ko yëg. ok mais dañoo gis ne yéen seen xaritoo bi. souvent comme ànd bu foo la. defante bi audio bi mën nañu ci jël exemple rek. Mamy Cobra ak Pendo. dañuy xëy suba gis ñaar ñu doon ànd. reyante am ci sànni audio bi. lu tax yéen jigéen ngeen bëgg a àndee noonu quoi surtout ñi siiw. waaw xam nga ñi siiw man yàlla dafa dogal yaroo ma fi man seen idée ak sama idée bokkul. xam nga man mosuma gis may xuloo wala di wax wala di génnante audio wala nekk ci yooyu man newuma ci kon nag ñi ci ne damay ñaan rek yàlla génne leen ci ñu suturaalante te ay jigéen lañ man nag moom awmaa kenn xaar ma yàlla ñëpp samay xarit lañ ñëpp samay nit lañ. nan nga gisee ñoom ñaar seen problème. non problème bi nag xam nga man maa ngi ñëw avant-hier ci tool ya la ma fekkoon awma connexion maa ngi woon ci tool yi. bi ma ñëwee aussi li ma ci jot a dégg dama ne yàlla na leen yàlla may jàmm ñoom ñëpp parce que réewu jàmm la ñoom ñëpp ay ndaw réew mi lañ ñoom ñëpp ay jigéen lañ surtout ci mars bii na ñëpp am jàmm rek te bañ a weerante bañ a xaawente sutura parce que yàlla ci boppam moo njëkk a suturaal nit kon na ku ne suturaal moroomam rek ñu nekk si jàmm parce que Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar man de duma xuloo duma xeex mais duma digal nit it muy xuloo wala muy defante parce que amul chance déjà di nga dégg loo bëggut a dégg dinañ la wax lu ñu te war ta wax dinañ la yab bu ma sañoon ñoom ñëpp ñu nekk ci jàmm te maa ngi koy ñaan ci barki Serigne Saliou. mais il paraît aussi seen natt yi ngeen di wax ni yëpp ay dóor la yéen a ngi jël xaalis jàmbur du sama wax dañuy gis commentaire yu bëri di wax ne diw ak diw ñu ma yor xaalis borom natt bi yow du la daal. waaw bu leen neexee ngeen xool commentaire yëpp Diva Saliou yoreel na ma xam nga man sama bos laa xam mais bosu ñeneen du ma ko xam mais di ngeen lire commentaire ba sonn du ngeen gis Diva Saliou yoreel na ma wala Diva Saliou war na ma teggil wala groupe Diva Saliou laa nekk am problème bu la neexee mën na la jox téléphone groupe bi ñu ngi ak 65 groupe te fu nekk macha allah fees na ñu ngi natt ñu ngi teggi parce que ñun du xaalisu natt lañu yaakaar xëy na natt bi lu ñu bëgg la rek mais du xaalisu natt bi lañ yaakaar te du xaalisu natt la ñuy liggéeyee kon nag suñ natt mënta am problème mënuñoo porter plainte mënuñoo woo fenn te nattkat yi chaque jour ñoo ngi leen di convoqué. da nga wax léegi ne 15 hectares yoo jël di ci liggéey. am solo doon jàmbaar macha allah. mu mel ni dafa am ay projet dans l'avenir lan ngay koy foofu ci 15 hectares yi. waa hectares yi nag dañuy récolter soble. dañuy récolter pomme de terre damay def oignon damay def poivron damay def tomate damay def citron damay def mangue goyave man lépp rek laa boole su ma demee ay ndaw a nga fa parce que hectare bu nekk dama jël 15 personnes teg ci te ñoom ñëpp maa leen di fay par weer léegi nag loolu moom bu naree nekk ci sa bopp nga leen di lijjanti heure ji jot nga dem jiw ji xam nga solaire yàqu nga dem defari ji xam nga nekk ci sa yooyu loolu góor moo koy def fi bariwul góor bu gérer loolu yàlla def ma gérer ko nag di ci sant yàlla loolu moo gën a tax ma manqué temps. effectivement 15 hectares du ay caaxaan. affaire tool boobu ñu xam ne si dara. 100 millions aussi. nekk na du ay caaxaan. naka ngay arrivé à cumuler ñaari loolu yëpp psychologiquement. waaw man nag natt yi comme nit ñi man lañ xam man lañu wóolu man publicité laa ci am ne natt bii maa ngi koy def natt bii maa ngi koy def su ma ci paree ba tijji groupe bi dañ ma koy yoral ku ci mel ni Binta sama petite sœur la moom moo yor natt 100 millions natt 20 millions natt 40 millions te bu ci nekk du doon benn groupe am na natt 10 millions madame Ndiaye moo ko yor Lalia aussi sama doom la yor na presque 20 groupes ba ci papis mi ci sama ginnaaw yor na ay groupe fii képp ku fi nekk rek dañuy la tijjil ay groupe man xamal lan laa kii jouru teggi ñu ne ma tay la teggi ma dem décompter xaalis bi ñëw compter borom jox ko mais mënuma ko gérer ak tool yi waaw. say boutique fan la nekk ci Ndakaaru ak la soxla aussi tamit. waaw ñu ngi nag unité 7 Tali Demba Dia ñu ngi fa showroom Diva Saliou Guédiawaye marché Ndiarème ñu ngi fa showroom Diva Saliou Aline Sow aussi ñu ngi fi ñu ngi am nag lu ñu leen di waajal juste après koor gi rek waaw après koor gi daal waaw. mais dafa am tamit des fois tamit ay yaa ngi wax say boutique mais des fois damay poser la question est-ce que Diva Saliou moom boutique yi. parce que des fois tamit ñu dégg ñaar beneen
Diva Saliou moomu boutique bi moo ko moom wala keneen ak moom nu mu demee noonu est-ce que Diva Saliou réellement moomu boutique yi. waa xam nga keneen bu ko moomee kon mu ñàkk fayda parce que Diva Saliou di ci boutique am def fa ay photom def fa turam ci yëfu keneen xam nga maanaam ba ngay liggéey xale yi liggéeyuñu mënu leen a yem wax jëy bari rek ak coow li mais man ba xale di tëdd di nelaw boobu maa ngi jóg te xale yëpp dañoo jaar ci samay tànk xale yi dama leen di yóbbu ñuy voyager xale yi dama leen di yóbbu ñuy voyager dama leen di defaral lépp mais tey jii koo ci def loolu mu tourné waat di la geeraat da ngay tu t'en fous parce que koo xamal jaaral ko ci yoon ah bu paree tourné di la geer da ngay xam ne rek yow est-ce que yaa ko xale yooyu nga yóbbu ñuy voyager siiw nañ bay toj ne sa réseaux sociaux. si ñu ci bëri mais jarul wax ñoom xam nañ ko ku dugg sama compte yi di nga ko gis non dama tudd tur parce que tamit des fois dañuy dégg am ñoo xam ne dañuy naan ñoom moom boutique bi Diva Saliou moomu boutique bi. ñoo waa nañ jël buñ ko moomee nañ jël. il faut nga leeral tamit bu Sénégal yi xam maanaam boutique yi kan moo ko moom. waa nañ jël buñ ko moomee nañ jël rek. mais boo nee nañ jël saa boutique Sénégal duñ yaakaar ni kat ñeneen ñuy wax dëgg la ñoom moom boutique bi. xam nga yaakaaru sénégalais yi moom boo ci toppee ak waxu sénégalais yi da ngay mujjee tardé xam nga picc bu lakk ci taat day bëgg morom ku ne xam nga ka la mën ku ne xam nga la nga am du dëgg. ay maamoom boutique bi ak maamoom boutique bi nañ jël. nañu wër di wax. nañu wër di wax xam nga kuy wër di wax ak kuy liggéey weer bu dee mënuñoo yam résultat man daal li ma nit ñi xamee ci laa nekk partie organisé silence liggéey sama liggéey teel a xëy guddee wàcc kenn du ma dégg ci cas kenn du ma dégg ci détail kenn du ma ci dégg ci waxu maaci bii waxi bay da puuta yi man neewu ma ci. mais tey ñu la déggee ngay waxee dafa mel ni. foofu Diva am na lu ko métti loo xam ne peut-être jaarul ci dégg mais ba léegi da koy xam ngeen yéen ku am lu ko metti ak ku amul lu ko metti bu ngeen ko xoolee war ngeen ak koo xam ne sama kanam gii ma belli sama ñuulaay bi set sama ree ji neex aw ma benn stress waaye yéen jéeg bi ngeen fekk nii mu toog xool leen rek ci kaw ba ci suuf nuru na leen jéeg bu am stress wala bu am problème wala bu am ko may bëgg a waxal waa xaatim yi nag moom ñoom ñoo ngi ci rek bàyyi leen rek ñuy xaatim xam nga bu ñu xaatimee ba sonn te gisuñu bàyyi leen ñuy xaatim rek dañoo am jot. est-ce que parce que sànq yaa ngi wax daa ngi naan sànq bu ma gëyee tukki yàggul. wax nga ko sànq mais da nga ne tool laa demoon. est-ce que Diva moo ngi demaat États-Unis di ñëw comme ni mu koy doon defee à chaque fois. man sama yaay nekk États-Unis man unique laa fii aw ma fi mag aw ma fi rakk aw ma fi dara. Touba bi di xeer xam ngeen ko. Touba bi di xeer xam ngeen ko sama yaay moo ko moom. man su ma neexoon dem foofu ci salon ba di létt mais man maa bëgg voyage di dem di ñëw toog liggéey fii parce que imaginez ma yor samay 15 hectares yor ay nattu jàmbur plus de 65 groupes ma bàyyi fi lépp naan damay tukki li may wuti ci àll ba dama koo am fii man su ma tukkee vacances sama yóbbu su may chargé ji sama conteneur dinaa dem chargé ji ba ñëw nit du ko yëg yéen da ngeen di xëy rek gis conteneur wàcc na xam nga tamit xale yi nga xam ne buñ taxawee buntu aéroport sax filmer passeport ba filmer valise ba dama dépassé loolu. non waxuma kenn nag chéri waxuma kenn mais dama ne la man dama dépassé loolu xale yi ci seen bopp xam nañ ku leen jiitu ci réew yi ku ne xam nga que la man mais dama dépassé loolu damay voyage nag tout le temps maa ngi dem di ñëw mais tey mën naa dem ba ñëw sax te yéen ñii du ngeen ko yëg yéen da ngeen di xëy rek di gis conteneur yi di daanu conteneur yi daan te conteneur nag xanaa di nga dem chargé conteneur ñëw mais ñoo bokkul niveau xam nga man su ma tukkee mën naa tukki ba ñëw yéen du ngeen ko yëg mais ku nekk tamit am nga ci droit ku tukki tamit waneel ne tukki nga jaay say bagage loolu dara nekku ci. macha allah grande dame bi ngay wax mi ngi reflété ci yow. reflété ci comportement. façon bi ngay waxee. mais tey est-ce que nekkul demul ba da nga dem ba sës. wala dañ la pousse ba si mur bi. moo waral tey nga génne. waaw xam nga xale yi moom mooy loolu rek dafa am ci yu ñuy nekk mais man lijjantiwuma leen parce que xam nga lan la booy wax. maanaam suñuy wax ak Diva di ko dégg day neex mais man damaa gumba taxlu boole ci xel mi neexul kon dégluwuma dégguma maa ngi ci sama liggéey xam nga maa ngi ci sama ruq patt daal laa maye patt ak silence ak organisé. mais ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk def comme yow li ngay def. am na si ñoo xamante ni. xaritoo boo xamante ni sincère na ci ñoom. waa man nag xam nga ba ma toogee ci réew mi yàggul ba ma war a mën fee am xarit parce que baatu xarit dafa doon loo xam nga li xew ci internet bépp diw sama xarit la te du sa xarit diw sama xarit la te fekk sa àndandoo la moo ko waral man nag am naa ci ñoo xam ne sekk naa ak ñoom jàmm xam nga ñoo bokk li ñuy def ku ci mel ni Ndeya Bate sama rek la
dafay wax ak man xam nga ki nga xam ne nag mooy sama mag gisuma fi yaay moom laa fi gis instant bi muy Mame Bassine Thiam ba ci lii ma sol moo ma ko jox tout récemment bi may jënd kër moom laa yëkkati 75 millions jox ko mu dem jëndi ne ma maa fii sa yaay maa fii sa papa maa fii sa mag gisoo kenn comme say mbokk yëpp nga Amérique man maa la fi nekkal bi may inauguré it gis ngeen ni mu fi sonnee kooku daal laa jàpp comme sama sœur mais xarit man aw ma xarit muy Mame Bassine waaw Mame Bassine wax naa ko Mame Bassine Thiam lii ma sol sax moo ma ko jox waaw. alors mbégte ak kontaan nañu amoon jàkkaarloo ak yow waxtaan ak yow si 8 mars bi mu nekkoon li nga xam ne ni Sénégal yi bëri ñoo ko doon xaar parce que ñu bëri la naan Diva Saliou dañ koy ndam à chaque fois muy wax parce que du ko gis tout le temps si réseaux sociaux yi donc waaw. dama am benn question. vas-y. bu jëm ci buñ la Diva. dafa am lu ñu ciy teg. Saliou mi Saliou. dañu bëggoon xam ko en fait c'est-à-dire bëgg bi mu bëgg Serigne Saliou. ba lu mu am rek daftaleen ko wala sax tëkkalee ko ak Serigne Saliou. beneen bi mooy social bi nga xam ne mi ngi koy def. c'est-à-dire nan moo ko ci pousse ba mu koy def. voilà boo déggee ñu ne Diva Saliou du sama tur man maa bëgg Serigne Saliou tax ma tuddee sama bopp Diva Saliou ba ñëpp di ma woowee lool ci loolu lañ ma xamee Serigne Saliou nag moom moo ma defar lépp lu ma mel moom la waaw ndaxte ba ma gënee doon tuut tànk mosuma toog ne ko man su ma ko gisee rek damay tuur ay xewal sëñ bi daf ma daan ñaanal laal na sama bopp bi xam nga daan na ma ñaan ma gën a nekk xale ma bëgg Serigne Saliou nag sama lépp Serigne Saliou la waaw social yi it dama daan ñaan bés bu ma toogaan ca keesam ga dama daan su ma ñëwaan day reetaan parce que du ma xam lu may wax boobu maa ngi nekk xale bu tuuti xam nga su ko defee ñu ne ko nekkoon na teg kol ci boppam bi ma teg sama kol ñëw xam nga du ma xam sax lu ma bëgg a ñaan du ma xam su ko defee day reetaan rek xam nga ñu daal ne ma jógal man leen ñaanalu ma su ma ñaanalul du ma jóg ñu ne ma jógal dem xam nga waaw dama ko bëggoon daal sama maam la woon dama ko bëggoon macha allah social yi nag man dama bëgg joxe man lu ma am bokk naa ko nit ñi loolu moo ma motivé ci social yi du kenn ma naan kaay def lii xam nga dinaa li ma am ak tuut muy sama xaalis bopp dinaa ko jël di ko bokk ak jaamu yàlla yi di jàppale nit di leen tijjee ay place di jàppale nit di leen jox ay bagage naan leen jaay leen ngeen ñëw versé ma te duma ko wane duma ko doxee tey place yu bari fii taxaw Sénégal place Diva Saliou la maanaam place yooyu ay nit laa jël ay bagage forcé leen ne leen jël leen ngeen jaay ngeen di ma versé mais loolu yëpp damay bëgg rek bëgguma jigéen buy def lu bon parce que jigéen ñi kenn bonul ku def leneen it ñàkk pexe la bëgguma jigéen buy def lu bon bëgguma jigéen boo xam ne day jël alali jàmbur ba tax ne dama lay pousser nga liggéey mel ni man wala nga raw ma. macha allah am na solo bu baax. waaw verre bi Mame Bassine la rek Mame Bassine sama mag ñi waaw verre bi moom Mame Bassine la rek ah. yooyu amu ci de kon amu ci kon alors jërëjëf taal leen clip bi fi tàng na alors jërëjëf kontaan nañu bu baax a baax boo ko ak yow maanaam waxtaan ak yow tey ji jour mois 8 mars waaw muy sama rakk jee Oulita Savon dafa mel ni moom laay seen ne moom tout récemment ñëw na fi ndeysaan jënd fi meuble bu rafet ndeysaan jënd fi meuble bu rafet tey nag dafa ànd ak kilifaam ñëw jëndaatal kilifaam parce que man comme ni ma wax rek ñëpp samay xarit lañ mais xale yi ndaw yi dañ ma jël def ma référence Diva dañuy woo di waxtaan ak man comme yow laa bëgg a mel Diva looy jaay ma jënd xam nga loolu dafa neex ñëpp samay xarit lañ dafa mel ni nag moom laa xale yi sew nañu roy de waa xale yi nag buñ ma roy ku baax roy kuy teel a xëy guddee wàcc roy ku néewi wax koo xam ne heure bu génnee rek farata lay wax. d'accord jërëjëf merci beaucoup chers internautes ñu leen jaajëfee bu baax a baax di leen jox dig daje ba beneen incha allah jaa ngeen jëf.